ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yi. sargal jigéen képp ku jigéen way bi yaa ko moom ak tuuti borom Thiès kay sargal jigéen. ci bi ñuy collecter 72 heures des activités yi collectif des jeunes de Benno pour la victoire de Amadou Ba doon amal ci Mbacké foofii la jeunesse féminine bu Benno Bokk Yaakaar daal di amal sargal bu mag jëmale ko ci seen coordinatrice bi di Bintu Diop gannaaw ba ñu gisee ne dafa nekk jàmbaar ñu ràññee lool ab taxawaayam ñu daal di gis ne jot na sëkk jamono ji ñu daal di koy delloo njukkal. dañuy sargal benn jeune dame femme leader femme dynamique quelqu'une boo xamante ne dafa commencé ci suuf di yéeg koo xamante ne elle est partie de rien pour devenir quelqu'une nit kooku nag mu jiite kuréel gii di suñu coordonnatrice ñu koy wax soxna Bintu Diop. sargal jigéen soxna Aïja Badji mi yoroon seen kàddu jota dellu siwaat bu baax ci qualité critères yi nga xam ne soxna si ñuy sargal di Bintu Diop jot na ko amee. Bintu dafa nekk femme leader boo xamante ne kenn musul toog ci panel politique wala ci groupe nga dégg Bintu di xotti war may nit wala Bintu di xas nit wala Bintu di xuloo ak nit ci jamono yi nga xamante ne dañoo toll ci génnee audio transférer audio denc ay vidéo jàmbur pour yàkkante ñu jël loolu nag étiquette ko jigéenu Benno Bokk Yaakaar yi foo leen tudd ñu ne xuloo xeex xaste mooy seen yëf Bintu nag ñuy won parti bi ne am na jigéen yoo xamante ne mën nañoo politique ci politique développement sans pour autant ñuy politiquer politique xeex ak xuloo ak xasante suñu kuréel gii nag dañ koo tënk ci ñëw bu andi beneen politique bu bees muy politique de développement de solidarité et de partage ci dynamique boobu lañ nekk kon nag bés bi ki tey ñu ngi woo suñu mbokk jigéen yépp ñu ñëw ànd ak ñun ci loolu ñu jàppale Bintu mi te ñu jéem a mel ni moom te jéem a mel ni kuréelu plateforme jeunesse féminine Benno Bokk Yaakaar. moom soxna Bintu Diop jëf ji bu mu daanoo ay ronkañam daal di wadd loolu di firndeel xol bu sedd bu mu am ci jëf ji nga xam ne jeunesse féminine bu Benno Bokk Yaakaar ci Touba daal di nañu koy amal jëmale ko ci moom. sargal jigéen képp ku jigéen way bi yaa ko moom ku soxane sargal bi ñu ngi ko doon amal ci Mbacké vendredi juróom-ñetti fan ci weeru décembre atum 2023 ji ñu nekk. ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag